asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar di ko tekki loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan di sant mbokk yëpp ci ñaan yi di ko rafetlu yàlla di ñaan yàlla na ko yàlla nangu te boole ñu ko ñun ñëpp. mbokk mi laaj nee na yére bu taqee sobe ñu di ko fóot ci machine yi nga xam ne danañ ko fóot ñaari yoon ak saabu door ko sere ne ndox kese mu ne ndax loolu doy na ca ngir mu làpp wala faral faw ñu fóot ko loxo. waaw saabu buñ ko fóotee ak ndoxum kese rek làpp na ndax bu fekkee dañ ko njëkk a fóot ak saabu ba jëmmi sobe si dañ léegi xokkum mu fay des xokkum bi nag boo ko jaaralee ci ndox kese benn yoon mu daat koy laabal kon ndax laabal yére yooyu soxla wut yéene doonte waa ji jubluwu ko sax waaye daal dugal na ko ci ndox moo xam ne ndox kese la ndox moo xam ne amut ndox mën a laabal la fekk ni mu ko waxee nga xam ne daa am ndoxi saabu la ko njëkk a dugal fóot ko ba jëmmi kii bi dañ mu doon ko léegi ak ndox kese suba loolu laabal na yére yooyu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dafa am ay takkaay moo xam or la wala jama muy laaj ba xam bu matee nisaab ndax asaka dana ci war moo xam bu fekkee jigéen ñi da ko wut ngir di ko takkaayoo wala da koy luyee di ci am xaalis. waaw ay takkaay de li ci masa bu Malik bu fekkee ne ki ko moom ku ko saña moom la asaka waru ji mooy takkaay yooyu ñu wax bu fekkee ne jigéen a ko moom tem di ko takk asaka du ci war. bu fekkee da koy luyee it asaka waru ji ba ci sax dañuy wax ne bu ko góor moomoon waaye góor gi yéenewu ko takk waaye da koy luyee am da ciy liggéey suba asaka warut ci jëmi takkaay yi lu dul daa demoon ba toj moñoxoo ba xasee moñoxoo nag léegi asaka da cee war ndax day mel ni nekkatul ay takkaay waaye or la rek wala boog mu jël takkaay yi ngir ne da koy denc di ko denc alalam ngir daal bu su jamono naqaree wala am ay jafe-jafe ma jariñoo ko bu dee lu mel noonu it asaka da ci war wala mu ne da ko fay denc ngir bis buy takk soxna joxe ko ak kenn bu dee yu mel noonu asaka da ci war waaye bu fekkee jigéen ji da ko moom di ko takk wala da koy luyee wala góor gee ko moom di ko luyee lu dul rek takkaay yu araam maanaam ay or moom góor suñu ko moom di ko jëfandikoo bu dee góor da ko moom asaka da ciy war ndax suñu ko moom suñu ko jariñoo ci anam googu waaye bu dee jigéen a ko moom te takk la ko jariñ wala luyee nga xam daal commerce nekku ci fekkee ne da koo yor di xaar prix saa bu gisee prix jaay ko nag boobu asaka da ciy war bu fekkee da ko fay denc it ngir ne moo xam da koo jënd ngir loolu wala da koo yoroon bi màggatee weesu takk ay takkaay mu ne naa ko fi denc saa yu ma amee jafe-jafe ci sama dund jariñoo ko su boobaa it asaka da cee war wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa daan baaxoo di gis baax ci weer ñaari yoon waaye ne bii nag da ko gis ñetti yoon bu ko gisee ba set mu sangu toog juróomi fan gisaat ko ne bi mu kiyaatee mu sanguwaat toogaat juróomi fan gisaat ko muy laaj muy def. waaw ci fiq de dañuy wax ne ci masab Imam Malik baax du ëpp fukki fan ak juróom jigéen ak laabit du yées fukki fan ak juróom jigéen ji bu gisee baax ba set fii ak fukki fan ak juróom waru fee gisaat baax bu fi gisaatee baax rek dañuy jàpp ne baax bu njëkk ba moo jeexutoon mbaa ba wéradi la kon bu amee toogee ñaari fan wala ñett gis baax mu jëkk-jëkk dagg mu sangu mu toog juróomi fan gis baax dañuy jàpp ne baax bu njëkk ba moomatutoon kon booba lay mottali. waaw bu fekkee nag ne diggante bi mën na fukki fan ak juróom moom day jàpp ne beneen baax bu yees la day jàpp ne beneen baax bu yees la waaye bu fekkee matu ko moom na jàpp ne baax bu njëkk bi moom matut mu di ko mottali. bu fekkoonte ne masalan day koo xam ne dafa baaxoo gis ñeenti fan mu gis ko ñetti fan mu dagg mu sangu toog juróom fan gisaat ko day jàpp ne ñetti fan yu njëkk yi bii mu gisaat mooy doon ñeenteel mu mottali baaxam ba mu baaxoo gis su setee baax na bu setu mu tekki ñetti fan bu ñu tegee ñetti fan day sangu jàpp ne li ci des wéradi la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa amoon ak jafe-jafe borom këram daa nekk bitim réew lu mat juróom benn weer déggante wuñ nee na mu ñaan ko baat mu bañ waaye fekk amoon nañ certificat de mariage mu bëgg a dem tribunal nag bëgg a tas muy laaj ba xam ndax bu demee tribunal
am certificat bu saxal ne tas na ndax sëy boobu tas boobu dana wéy wala ci lislaam. waaw jigéen di bu amee jafe-jafe te borom këram nangu ko wàcc sañ naa dem ci yoon, ndax tasub sëy moom borom kër a koy def wala yoon. kon yoon mën naa gëstu bu demee ba xam ne jigéen ñi lay loru ci sëy bi wala tasa ko gënal, mën naa digal borom kër mu wàcc ko, koy fayu alal mu fay ko alal waaye mu wàcc ko su fekkee ne loruwut ci sëy bi waaye moo jékki-jékki bëgg a tas. waaye bu fekkee ne yëg nañ ne daa loru ci sëy bi wala àq yi mu ko war a joxu ko moom yoon da koy sant mu jox ko matale àq mbaa mu wàcc ko, da koy forcer mu wàcc ko. su ko nanguwut a wàcc yoon sañ na ko wàcc ci turam ne ko fasal naa la. su boobaa nag bu idda ji jeexee sañ naa sëy feneen. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jóge woon fu mel ne Dakar jëm si Touba, nee na waxtu wi jot ci yoon wi te nee na jàpp na ne balaa egg si waxtu wi jeex ndax dana sañ julli ci biir oto bi. julli ci oto dee su ko sañ ci yu mel noonu. julli ci oto ci lor lañ koy sañe foo xam ne leneen mënta am lu dul loolu. waaye diggante Touba ak Dakar waxtu jot am fa foo taxaw julli tëwut kenn, faaw nga ak ci dëkk wala bu dee autour nga jaarit am na ci fi ñuy fayee fooc ak si foo xam ne mën ngaa taxaw julli. kon bu julli jotee ay julli lañ dañoo war a taxaw julli. bu fekkoon nag da ngaa ne ci lu mel ni avion nga xam ne mënta taxaw moom te leer na la ne doo wàcc doo bala ngaa wàcc waxtu wi jeex wala yu mel noonu, wala nga ne ci àll boo xam ne nii ku fa taxaw risque la. su boobaa wala bokk muy oto boo xam ne ñi ci nekk ñëpp ay yéefar lañ wala bokk nungu ñoo taxaw daal, bu baax nag la ñuy wax ne ngànt la nga mën ca julli. waaye féeg diggante yi nga xam ne ay julli lañ boo nee ko taxawal may ma jënd nangam may la, boo amee aajo doomu aadama boo ko waxee may la, bu julli jotee war nga ko mën a wax ne ko may ma julli. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ci ku takkoon soxna sa yor doom juy nàmp mu ànd ak moom, ndax doom jooju mu fa indaale su màggee doomi borom kër yi dañ mën a seeg moom. kooka doomi nàmpalee ma saa bu jigéen dee nàmpal gépp góor gu jaxasoog moom jaxasoog moom ginnaaw bu jaxasoo ba mu nàmpal xale ba soow góor googu bàyyam donte sax njaaloo la góor ga bàyyam lay doon ci nàmpale. kon moo képp ku góor ga jur yéen a bokk bàyyi. yi wax sax ne ñaari jigéen bu ko ne nàmpaloon jenn doom, ñaari jigéen yoo xam ne ay wujju lañ ñoo bokk borom kër ñoom ñëpp ñuy nàmpal, kenn ku ne am nàmpal beneen xale boo xam ne ñaari xale yi bokkuñ te seen borom kër juru leen, kii di góor kii di jigéen, ñaari xale yooyu ñoo bokk bàyyi ci nàmpale. buñ màggee duñ mën a dencante ndax ñoo bokk nàmp nañ soow moo xam ne ci genn góor la jóge. loolu la ñuy jàng ci mazhab bi. kon du dagan ci lu mel noonu. maanaam daal saa bu jigéen nàmpalee ab xale, góor gay jaxasoo moom ca nàmpal ci biir waxtu woowu day doon góor ga day doon bàyyi ci xale bi ci nàmpale. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku lewataloon am xar wala lu ni mel fekk ci biir ba doom, ndax dana dagan ñu jëfandikoo doom jooja wala déet. waaw bu fekkee ne bi ñuy lewetal xar mi doom jaa ngi doon dund, biñ ko lewetalee ba noppi nag fees ko fekk àndut ak bakkanam te bind bi mat na kawar gi sax, su boobaa rendi ndeyam da koy yóbbaale, mën nañ ko defar jariñoo ko. waaye bu fekkee ne laata ñuy rendi ndey ji xamoon nañ ne doom ji deewoon na ci biir ba, su waa deesu ko jariñoo. bu fekkee daa génn indiwaale bakkan nit deesu ko jariñoo ci loolu ñu rendiwaat ko. bu ñu bëggee jariñoo dañ koy rendiwaat. bu fekkee daal indiwaale bu bakkan, waaye xam nañ ne bi ñuy rendi ndeyam moom mi ngi dund, xam ne kon rend gi rendi ndeyam ci la faatu moom itam. bu fekkee di bind ba mat na kawar ga sax war sañ nañ ko lekk, waaye su bind bi matul kawar ga saxul nag du deesu ko lekk. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na massage yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy defal góor ñi luy àtteem ci lislaam. waaw massage de bu fekkee ne ko koy def ak wéradi moo tax mu di ko def, nga xam ne wér-gu-yaram moo ko laaj, bu ko deful mën na ko wàññi dara. te fi mu koy defee ay góor yu ko mën newu fi, nga xam ne ay jigéen rek ñoo fi ne te moom day faju
su waa sa mën na da ko mën a def waaye nag buñ wéet moo képp koy defal nañ foo xam ne nii duñ fa beru ñoom ñëpp dong di ko def bu dee lu mel noonu mën nañ ko jàpp lor yoo xam ne ñàkk pexe tax mi ngi mel ne ku wéradi yor jàngoro joo xam ne fi mu nekk góor la moom waaye jigéen rek ñoo ko fi mën a faj waaye dana daga mu faj ci ñoom waaye nag duñ wéet ñoom ñaar kese tëju ci barab di ko def bu fekkee nag ne du wéradi nga xam ne xëy na bëgg jekkal saw yaram rek la soo mu du dagan jigéen di la ko defal doonte jigéen doo nga fi nekk bu fekkee ne fi ñu koy defee it ay góor yu ko man ñu ngi fi it waru dem ci jigéen di ko def lu waaw kon bu fekkee wéradi la te jigéen ñi dong ñoo ko fiy def waa dana ko mën a def waaye ci sartub mu bañ a wéet ak ñoom ñaar ñu bañ a wéet ñoom ñaar dong wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax aj ngénte dagan aj ngénte ci lislaam du ñu xam ñu xam mooy jullit bu amee doom su amee am tudd wala mu yaakaar koo am sunna la mu bàyyi ko ba juróom-ñaareelu fanu xale bi mu tudd doom ja reyal ko gàtt ba wat bopp ba peese kawar ga ci or nu mu toll ci or wala xaalis mu saraxe ko loolu sunna si yonent bi alayhi salaam moom santaan sopp ko lool ci ngir mi waaye su fekkee ne bi doom ji juddoo moom amutum xar am tudd yaakaaru ko fenn it su doom juddoo mën na ko tudd ci saasa mu jeex loolu mooy mazhabu imam Malik benn mu am tudd wala mu yaakaar ko na nekk juróom-ñaareelu fan bu ko amul yaakaaru ko jarul nag bu ko yaakaaroon ba juróom-ñaareelu fan bi ñëw far lam yaakaaroon amul it na ko tudd mu jeex loolu la ñuy tudd ci sagaan amaa nag bu benn bis dajale nit ñi loolu aada la ñuy def waaye nekkatul nag li ñu santaane ci sharia moom ci mazhabu imam Malik wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañuy jël ci nit xaalis nee na buñ jëlee xaalis bi dañ la koy delloo waaye ci ay diggante weeru dee la ñuy jox nangam waaye buy noppi ne li nga joxe woon dañ la delloo lu ko ëpp day mel ne day jël xaalis bi ci liggéey ba noppi delloo la ko teg ci leneen loolu xëy na mbokk mi dafa bëgg a laaj yi xew te ñu di ko tasaaroo ci àdduna bi ñu bari di ko laaj fan yi dañ xam ne xeetu yooyu yëpp du yu dagan yi ci ëpp ay naxaati la dañ lay wax naa la day ab société buy jaay pétrole laag ay nangam naal da ngay jënd benn objet da ngay bokk ci nangam ngay joxe ci xaalis ak soo ci bokkee weeru dee dañ la jox nangam ba nangam loolu boo joxee junni benn yoon ñu di la jox bis bu set téeméer ba mu ëpp ba mën ñaari junni su boobaa yow junni bi nga joxe ñu tegal la ci beneen junni te liggéeyu benn liggéey bu tax nga am ko loolu riba la day mel da ngaa leb la junni di fay ñaari junni ñaare ba li ci ëpp li ñuy wax naan dafa am ay société nangam du sax ay yu ñu jëfandikoo la buñ duggee ci am réew siiwal ko fa tasaare fa as xaalis ba ñu bari kii ci ñu bari bokk ci ñu jàll ci beneen réew noonu la ñuy def daanaka li ci waroon xam-xam mooy lu dagan ndax bu fekkoonte ne actionnaire ngay doon ci société bi loolu ni ñuy liggéey xam nañ ko bokkut ak nii da ngay ñëw joxe sa alal bokk ci capital bi su ñu nee ba rek la jot nisba mi pourcentage bi nga am ci capital bi bu toll noonu nga am ci bénéfice bi loolu nag mëneesu koo xam te liggéey bi noppi te ñii nag dañ lay wax ne la boo duggee rek weeru da nga am nangam kon doonut lu dagan ci anam bi ñu koy waxee nii wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax leblante dugub ak dugub wala ceeb ak ceeb dagan na masalan nit ki daal ñëw leb la saakoob dugub bu demee ba jëkkandiku ñëw delloo saakoob dugub waaw loolu dagan na nga xam ne jubloo jariñ aji leb bi moo ci nekk bu fekkee aji leb la ji jëriñu ci daal dagan na waaye bépp bor bu jur njariñ dañ koy tere ci islam masalan yow dafa aajowoo saakoob dugub nga abal ko mu dem ba jëkkandiku wutaat saakoob dugub bu toll noona mel noona delloo la ko wala ceeb nangami kilo ceeb la soxla nga jox ko bu mu jëkkandikoo delloowaat la nangami kilo yooyu waaye bu fekkee dalay delloo lu ëpp wala mu delloo la lu gën nag moom du dagan ndax day nekk bor bu jur njëriñ li ñuy tere mooy wecc konte ko fekkoon da nga kii daa yor ceeb kii yor pepp ñu di ko wecc konte moom dañuy bëgg mu nekk teew mu teew bu fekkee ñoo bokk aw xeet it dañ cee tollante masalan ceeb ak ceeb kenn du ko wecc konte di ceebulante donte ñaari ceeb yi tolloo wuñ njëkk bu amoon ne jox ma fukki kilo ceeb ci ceeb bii ma jox la fukki kilo ci ceeb bee loolu moo dagal waaye te nekk day dekk teew mi teew mu jox la nga jox ma ci saasa waaye bu fekkee leb la nii rek nga xam ne da ngaa tolloo ab diggante nit ki abal la nga noppi delloo si ko loolu tiyaaba la ci aji leb la ji am
loolu moom bu fekkee ne jurul ko benn njariñ rek dagan na. jur gi njariñ mooy mu fayu lu gën lam leble woon wala mu fayu lu ëpp lam leble woon, bu ci loolu amul rek dagan na. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na boo defee am mbir ba noppi bëgg koo wax te ngistal lu ci am nuñ koy defee, ndax nee na daa dégg ñu ne boo jëfee mbir ba noppi di ko wax ngistal la doon. ngistal ci jaamu yàlla lay jëm, maanaam li ñuy defal yàlla nga def ko ba noppi di ko wan nit ñi wala nga koy def di ko wan nit ñi, loolu moo tudd ngistal. waaye bu fekkee nag yëfi àdduna la looy dox diggante nit ñi, loolu ngistal du feeñ foofu. ngistal mooy lu yàlla moom, lu yàlla jagoo ñu di ca bàyyi xel keneen ku dul yàlla wala leneen lu dul yàlla. kon boo doon jaamu yàlla di nettali sa jaamu yàlla ngir bëgg nit ñi xam ne yow kat ab jaamukatu yàlla nga, loolu ngistal la. ndax nit ñi xam ne jaamukatu yàlla nga amul la njëriñ, amul la njëriñ. sa borom bi la bind xam ko moo ci am solo. allahumma nga nekk ak sa njaboot goo xam ne nga leen a bëgg a soññ ci li ngay def ñu di ko def, nga wan leen li ngay def ngir bëgg ñu roy ci. su boobaa moom ci buntu boobu mën nañ ko jàppee ne buntu jàngale la. waaye bu dee yëfi adduna yi moom li nga ci jëf nga di ko nettali, loola xëy na yaa jublu yaa xam la tax nga di ko nettali. waaye bu dee jaamu yàlla moom yàlla moo tax nga koy def, kon di ci bàyyi xel keneen jëru ko. ci misaal saa boo saraxee nit ngir yàlla toog ci barab di ko nettali, loolu ñax la wala lor borom la. kon di ko wan ne ko boo ko nettalee defal naa la nangam bis sàngam, loolu yaa ngi koy lor. boo ko nettalee yaa ngi koy ñax, te ñax dañ koy tere. bu fekkee da nga koo nettali keneen yaa ngi koy lor. loolu lépp nag ci lislaam dañ koy tere. moo tax ñu bëgg ab jurit lu muy def, kon bu dee lu ñuy def ngir jaamu yàlla daal bàyyi ci xel yàlla kese, bu ci bàyyi xel leneen. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne du ab julit waaye turu julit la yor, ndax dagan na ab julit di ko tudde doom. tudde doom de bari na yu ci laxasu, ndax ki ngay tudde doom mel na ne naw nga jikkoom, am na foo ko teg. te ab julit nag yenn wàccuwaay yi waru koo jox ab yéefar, ndax soo ko tuddee mën naa am mu am ab cër ci turundoo bi, te su boobaa ci jaxasoo ga mi jaxasoo mën na koo dugal ci lam nekk, te loolu du jaadu ci ab julit. li julit war a seq ku dul julit daal bokk liggéey mën naa nekk, waaye ànd ci xaritoo ba àgg ci nag di tuddantee doom, loolu day mel ni wërta nekk diggante ab julit ak ku dul julit, bu fekkee ne pas-pasu julit bi dëggu na te sell. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa ndugg ngir njabootam, ndax sañ naa yéene may ndugg mi njaboot gi nga xam ne bu faatoo it kenn du ko miiras, dañ ko fay bàyyi ñu koy dunde. xam nga may boo ko defee nit te joxoo ko ba faatu, may ga dootu wéy. loolu mooy lislaam sharia. ci it bu fekkee ne daa dénkaane ne lii nañ ko fi bàyyi ngir njaboot gi, day mel ni wasiya la, te ku la war a doon ci lislaam dañuy tere ngay dénkaane naa nañ ma ko joxal nangam, ndax yàlla moo séddale miraas, moo wax kenn ku ne li muy doon. jàpp ma ne it nag loolu bari na njariñ. am ndugg moo fi bàyyi rek ngir bañ njaboot gi tumuranke, njug ma nu ma toll balaa yàgg dana jeex, te njaboot gi dem nga baleen fi. kon bàyyi leen yàlla mi leen bindoon te moom leen, te jaaral leen fi nga leen war a jaaral li diir gaa ngi fi nekk. loolu mooy warteefu way jur. amma lay xew ginnaaw bu faatoo moom bu fekkee jaar na fi war a jaar, loolu mbirum suñu borom. wallahu taala alam. bokk mi laaj lan moo doon gis-gisu sëriñ bu mag bi ci xadis. sëriñ mag bi li xadis tekk ci diine gis-gis boobu la ci amoon, mooy ñaareelu balluwaayu sharia. alquran moo jiitu xadis topp ci ay téeréem ay jàngaleem delloo na ci nit ñi ba tey xamal leen ni li ñu war a sukkandiku mooy alquran moo ci jiitu, xadis topp ci lañu mooy cas mooy yi ñuy sëslu ak jàng xam-xam yi nga xam ne ngir dimbale làkku arab dañ ko war a jàng ngir mën a gëstu alquran ak ngir mën a gëstu xadis yonent bi. mboolem téere maraaji ay xadis yu mag yi ñuy wax yépp yi di ci dellu, sëriñ bi ci maktabaam amoon na ci ay lim yu bëree bëri, daan ko jëndlu di ko yónneelu ci ay lettre yu bari. nga gis ay téere xadis yu mag yoo xam ne ko daan yónneelu ba gànnaa di ko jëndlu. ku xadis ñoroon la ci biir ay mbindam it bari na ci mbindam yi ay wax yoo xam ne ay xadis la ca way, ay way yoo xam ne boo wax delloo ci cosaan la xam ne ay xadis la. téere yi mu taalif it lu ci bari delluwaayam koy delloo ay xadis lay tudd, muy wax yonentu alayhi salaatu wasalaam. dénkaan yi mu dénkaan rek ci weesal ak i way yëpp
xolub lam cey wax wala lubb ba boo ko seetloo ci wax yu doy sàll koy tibbi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna su doon muuru ba war a summi am ñu ne ko boo jullee timis ba noppi ci ngay summi am ñu ne ko boo jullee gee ba noppi muy laaj ba xam loolu lu ci wér. waaw kii muuru de bis bu mujj bu jant bi sooyee rek muuraay gi mat na kon bu jant bi sooyee rek muuraay gi mat na muuraay gu mat nag ak summeeg xëy na li tax ñuy tudd yooyu aada yiñ ci laxas am nooy mel noo xam ne bu heure ba jotee nga war dem di ko dindi waaye dëgg-dëgg li ñu sant jullit buy muuru soreewut ak li ñu sant jullit muuruwut la ci dolli ko rek mooy du tukki xanaa du xeeñoo ay gët du takk ay takkaay du fanaan àll waaye ci des nag ni jullit war a mel kon bu timis bu jant bi sooyee bis bu mujj ba bu jant bi sooyee muraay gi jeex na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa nekkoon bitim réew nee na fi nekk ne am soxna su koy andil ab xaj di ko dénk naa ko xoolal ma ko di ko ci fay nag dara ci xaalis muy laaj loolu muy def luy atteel. bu fekkee ne xaj la boo xam ne yoon diglewul yor ko de loolu jàppale ko ci bàkkaar la. xaj bi yoon digle yor ko mooy buy garde wala ngir am wattu am mbay wala yu demee ne wala nga di ci rëbbe waaye xaj yi nga xam ne daanaka ngir di ko toilette wala di ànd ak moom di ko wéttali ko yor ko dëgganut bu fekkee soxna su mel noonu nag jàppale ko ci xaj bi du dagan jàppale ko ci xaj bi du dagan ndax yaa ngi koy dimbali ci loo xam ne dañ koo tere kon bàkkaar la loolu sam da koy tere. bu dee xaj boo xam ne nag yoon mayee na jàppale ko xëy na di watul ko ak dimbale ko noonu amaa di ci fayu xaalis moom day mel ni liggéey bu doyee jële boo xam ne jullit warta liggéey bu doyee di ko liggéeyal ab yéefar kon dimbale xaj bi xëy na ngir bañ ñu sàcc ko fekkee ne xaj bu yoon digle ñu yor mu def ko ngir yàlla loolu mën naa nekk ndax jàppalante la ci lu baax bu baax amaa bu dee xaj boo xam ne yoon day tere ko yor su boobaa nag du dagal wallahu taala alam.